maanaam Sénégal dootul amati chroniqueur bu mën a fene ni Badara Gadiaga maanaam Badara Gadiaga mooy genre chroniqueur boo xamante nii maanaam moom buy wax ak yow bu bëggee convaincre Sénégal bëgg Sénégal ay gëm ko moom fen mu mën a fen pour Sénégal ay gëm ko loo xamante nii ça n'a rien à voir avec discours kii bi avec sujet bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane da koy indi pour teg ko pour nit ñi gëm li muy wax rek uniquement pour manipuler nit ñi rek loolu Badara Gadiaga gi mi mën naa fen trop Badara Gadiaga Cheikh Gadiaga fan la gagné dossier 94 milliards yi instant bii la commencé jógaat mais dossier 94 milliards yi diiraa nguuru Macky Sall amul benn yoon bur ko jëlee teg ko ci table ci pour wax ci Macky Sall mosu cee jéem yooyu yàbb amul benn procureur bu ci masa yooyu yàbb yow nga taxaw ne dossier 94 milliards yi kene xaw ma naan Tahirou Sarr gagné na ko fan nan ko jugé ak nga ne nag ngay dem bay nga ne nag journal yi ko bind ñu ne laaj la ban journal ko bind nga naan journal yi gën a mag ci mënoo wax ban journal moo ko bind ñu wax la nga naan même journal bi ci biir kër gi sax mën na koo bind di tuumaal waa L'Obs bu fekkee ne ñoom ngay tuumaal da ngay duul waa L'Obs moom genre duul yooyu duñ ko kii duñ loo ko kii Bouba Ndour interpellé ne la ban kii nga ko bind ak yan chiffre lañ ci joxe ak kii nga naan duma ko joxe noo koy joxe da ngay fen Badara Gadiaga bàyyil ay fen ngir yàlla yonent bi ëllëg da ngay am ak njaboot da ngay am ay sët say sët danoo war a dox fii Sénégal dañ fay war a marqué seen histoire danoo war a génn ñu naan leen seen bàyyi lu rafet lii la fi defoon lu war a lu far def li ngi yow nag sa làmmañ nga yor del wax lu baax di wax dëgg ngir yàlla yonent bi bàyyil ay duul